Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax waaw sëriñ Mor Diouf ñu ngi lay ziare bu baax ñu ngi jéggalu ci dérangement bi xam naa ne jamono ji moom ak ziar bi maanaam taalibe yi def ak yooyu du yomb ak déplacement bi mais ñu ngi ko jéggalu bu baax a baax xaj na nag problème mu temps la woon waaye ci bëccëg lañ fi bëggoon a teew mais xam nga maanaam interview yi ñi ngay bëgg a jël dafay bëri trop xam nga événement yu mel nii dafay xaw a surchargé trop. mais ñu ngi tuub bu baax a baax waaw xanaa li ñuy wax rek gàmm moom bu ñuy wax gàmmu Njaabi dafa am cosaan waaye nag am taarix boo xam ne ñun dafa jaadu ñu ñëpp ñu xam ko parce que lu ga waaye gàtt dégg-dégg xam diggante waa kër sëñ Makumba Njaabi ak Serigne Mbaye Mbàkke bu ñu ci tuddee Cheikh Abdoulahi Diouf yàlla na ko yàlla yërëm suñu boroom yàlla taax ñu ci barkeem ci kóllëre gi sëñ Mbay sax am na lu mu ci junj sëñ Ceerno Aysa ak sëriñ Makumba ci ñoom la yàlla dogale kóllëre gi samp ñu bokk sëñ Tuubaa bokk lépp ni ma ko waxee kii di siyaare maam Ceerno borom Daaru kii di siyaare Seex Maxtaar Mbay Kéré waaye tawfeex ji ma bëggoon a wax te agsiwuma ci mooy que bisu gàmm bi soo wut ca ñoom donte kóllëre gi ñoo ko sos sëñ Mor Say wutu na sëñ Makumba ànd fekk sëriñ Mbay ba bàyyi fi sëñ Mbay sëñ Abdu wutu ko kóllëre gàmm gi suñ borom doo koo samp ni ko sëñ Mbay waxee léegi sëñ Mbay da daan yendu ndàgga am na xéewal yu daan jógee ndàgga sax waaye mu ne ndigal li fii la defe si ko fii Cheikh Abdou it Cheikh Moustapha Mbay Kéré woo ko ba mu ñëw mu ne ko dellul Njaabi di fa gàmmoo muy ñaari ndigal yu xam ne dañoo dajeendoo sëñ Abdu ñëw ngir gàmm sëñ Mbay ñëw ngir gàmm loolu mbirum baatin la tawfeexi gàmm gi ci ñoom la ko yàlla dajalee donte kóllëre ga ci seeni waajur la di maami sëñ Abdu ak baayu sëriñ Mbay ñaar ñi ci kóllëre ga fa la tàmbalee muy sëñ Ceerno Aysa ak sëñ Makumba waaye nag ñoom la yàlla defal tawfeexi gàmm gi kon nag fi ma ciy dolli rek mooy soññee ñun ñi yàlla boole tey ñu wuutu leen ñu tey diggante sëñ Abdou ak sëñ Mbay ak njaboot gi yëpp ñu waxtaane waat gàmm gi gën koo teg ci sunna niñ ko doon waxee léegi ci baas bi ndax nag olof yi day am kàddu gu ñuy wax xar day weesu mbote lépp luñ doon def ngir fekk nit ki ci lim gën a bëgg waxtaan ak moom ànd caag moom ba génn ko ci lim gën a bëgg yóbbu ko ci li nga gën a bëgg léegi nag dafa mel ni toll nañ ci jamono boo xam ne war nañoo mën a génne nit ñi ci liñ gën a bëgg te yóbbu leen ci liñ gën a bëgg liñ gën a bëgg mooy ngërëmul yàlla amul leneen lu ñuy jariñ lu dul ngërëmul yàlla donte nag mën ngaa fekk nit ki mu ne ci la mu gën a bëgg soo ko ne bàyyil du sotti da nga ci ànd ak moom fekk neexu la waaye da nga dem nag ba bés nag ngay def pexe def yitte ba delloosi ko nag ci li nga gën a bëgg ndax nag ngërëmul yàlla ku ko mos toq lum tuuti tuuti leneen dutu saf ci yow te mbooleem ñi nga xam ne ñoo wuutu mag ñi kenn ku ci nekk ñam nga ngërëmul yàlla ndax loo am ngërëmul yàlla la ni ko sëñ Bay waxee léegi suñuy at bareegul li ñu am ñoom mag ñi ñoo ko liggéey te ña ngi ca barab yi tëdd kon nag bala ñu leen a fekki nanu jaayantewaat ñun mbooleem ñi séq gàmm gi ñu waxtaane waat ko lu jiitu gàmm di ñëw fexe ba nos ko nosin boo xam ne lépp lu dul sunna rek ñu génne ko ci maa ngi balu àq ñëpp di baal ñëpp àq di ziyaare sëñ Moustapha Imam mi nga xam ne Njaabi gee ca Touba muy cër boo xam ne sunu borom dogal na sëñ Makumba am ko ci sëñ Touba ndax li wër Touba moom am fa suuf loolu du lu yomb cër la bu suñ borom di jox nit te sëñ Makumba Njaabi sëñ Touba jox na ko cër foofa jaarale ko ci sëñ Maxtaar Mbay Kéré moom mii mooy imaamu jàkk ba di jiite waxtu di jiite bisi it yi dagg yitteem yëpp yor fa daare alxuraan ju mag di jàngale ànd ak ñun ngir jëmmi yàlla ak bis bi ak fonk gum fonk sëñ Makumba Njaabi
kon noo ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal sunu baay Saanu Diop mi nga xam ne moom itam ci mag ñi des ci liggéey bi la bokk ndaxte fi mu toll nii boo doon xool ci ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Abdou gi fi ne ñi ko ci mag bariwut kon yàlla na ko yàlla yàggal ak mbooleem ñëpp te dolli ñuy taw feex bu ko defee ñun ñi nga xam ne nag ñoo moom seen bii te ñun ñoo ko war a déglu ndax nag seen bi moom njaabi la seenum njaabi la Belel TV moom yëfi njaabi la waaw kon nag bu ko defee nañ ci bàyyi xel fexe ba am ay waxtaan doonte groupe yi lay doon yoo xam ne dinañ jël ay quelques personnes fu ñu dëkkul dajale leen ci ñu ci waxtaan doonte weeru ne benn yoon fexe ba nos nag nosin boo xam ne liñ gën a bëgg ci gàmm gi yëpp dinañ ko am ndax bari na ci xol yi lu ñuy jàmbata bëgg te muy dëgg te ba léegi mënaguñ koo fisal ndax kenn ku ne jàpp nga ne rek su ma waxee lii diw mere ma te nit ki mere la amul njariñ wàññiwul dara yàlla mere la moo gën a mën a mata moytu kon maa ngi balu àq ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan yàlla mi gindee nag yàlla na nu boole gindi ba nu bokk daje ci pas-pas yi nga xam ne ndax ko ci fëggub xolam Sëñ Tuubaa ci ne ko ci fëggub xolam lu baax rek ci ne waaye nag nan xam ne saytaane du nu mas a bàyyi te yenn yu bari moo koy waral asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yàlla na ci yàlla def barke jërëjëf macha allah am na solo lool wax dëgg fa yàlla amuñu lenn luñ ci teg te li ma ci gën a neex mbokki julli yi ñuy seetaan mbokki taalibe yi ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di santaar Serigne Touba Xaadimu Rasul di yëkkati ay kàddu ginnaaw boo xam ne sëñ Mamor suñu mag yëkkati na ay kàddu te mooy kàddu yoo xam ne doy na sëkk ci liñ ci dégg ci man koo jariñoo te mooy diggante boo xam ne diggante bu kawe la te sori defe naa am nañ ci ak doylu sëkk ci lim wax ci ne diggante Serigne Makumba ak Serigne Mbay kon diggante bu yàgg la damay dégg olof di wax ne lu yàgg ci dëgg la kon diggante boobu yàgg na kon lim ci leeral lépp rek noonu la demee ci tënk ñu xam ne saaway mag ña moom rek la ñuy jima ñoŋal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp ku nekk aji wuutu war na nga ñoŋal saaw ak ña nga wuutu te ñun mag ñi lañ wuutu ci seen jataay mag daa naqare wuutu ndax ñoom dara àdduna ñorul leen woon lépp yàlla la moo waroon ñaari kilifa yu mel ni ñoom dajee ci menn penc man ca ànd ku ci ne di wut yàlla bëgguñu àdduna bëgguñu pal bëgguñu jaay bëgguñu dara wala mu leen boole woon ci penc mi di njaabi kenn ku nekk yëg ne ci rub yàlla nga yor te yàlla dafa yaatu inna allaha wasi'un alim loolu mu waral kenn ku nekk ñu man fee nekk mën a bokk liñ bokk an ko téye te dara yàquut bacc ngi ndaw ñi loolu nag day defaru sëñ Tuubaa moo ñaanan suñ borom ñaan goo xam ne may wax ne ci mag ñi la ñaan nga feeñe ndax bu waxee ne yaa rabbi ijal muridina ma fi isnikal azim wa sam laj ma yàlla maa ngi lay ñaan nga booleel ma sama ñooñ sama murid yi boole nag ci sëñ Tuubaa ni ma ko déggee mooy fexe ba mu ràbbale xol yi ñu bokk di yëgandoo mbégte ci penc mi di bokk di yëgandoo naqar bu dee lu ko nuru ci penc mi lépp rafet loolu ma waral di dox law ba ci njabootu sëñ Mbay gi fi des ñu ñaan yàgg fi déwér njabootu sëñ Makumba gi fi des ñaan yàgg fi déwér loolu rek mooy alaaka bi amoon te mag ñi nag ñu dégg alxuraan lañ am na doon sàmm kaddu suñ borom gi suñ borom bu waxee ne waaw fu bil aadi innal aada kaana mas'uula na ngeen sàmm kóllëre ndax kóllëre bu ëllëgee bokk na ci yàlla taxawal jàmm di ko laaj wax ne grâce mag ñoom bu ëllëgee ba suñu borom laajee kóllëre ngeen séqan buñ ca tontoo macha allah dana neex a dégg ndax dañoo jeex tàkk ci ngërëmal suñu borom ku xam sëñ Mbay fi mu àggoon suñu borom ci jiwoog suñu borom
nga xam ne ñi ko jege te miin ko te jaxasoog moom ci lu néew ndax nit yàlla yi moom da lay xale seen bopp lu néew rek nga man cee jaxaso jariñu ci ñoom xam nañ ne nitu yàlla woon piir boo xam ne ku jubóog boromam la nga xam ne daa am ci xej yàlla yi ñoo xam ne yàlla da leen di dénk loo xam ne ku dut ñoom doo ko xam suñ maam ji nga xam ne mooy suñ Makumba it dafa àggoon ci sëñ Tuubaa foo xam ne sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Maxtaar ne ko Maxtaar mu ne ko Mbàkke bu ñetti yoon mu ne ko Makumba mi doo ci am ñaar waaw Makumba doo ci am ñaar te loolu mooy law ba fi ñu toll nii am na yoo xam ne mënu su ko leeral waaye mooy law ba fi ñu toll nii kon waxe sëñ Tuubaa dafa mën a kawe dafay sori moo tax ma diggante mag ñi lu sori la loo xam ne ñun ndaw ñi liñ ci war mooy ñoŋal ak rafetal ak góorgóorlu ca yéen nag li ngeen def bokk na ci baliixu ani wala aaya mooy yonent bi sax dafa waxoon ne na ngeen jottulee ci man jële ci man jottulee ci jaam ñi lu leen jariñ donte benn aaya la mooy donte benn dénkaan la boo xam ne mën naa jariñ ab jaam te jumtukaay bii nga xam ne moom la ngay wax Belel TV nga xam ne ay wax mën na cee jaar weesaaroo ci jaww ji jamono ji ñu bare bare mën koo jariñoo loola lu am solo la yàlla na yàlla barkeel site bi te barke yi ñu koy taxawu ci barke mag ñi ndax lépp li mu wax rek dafa am benn borom xam boo xam ne dama koy faral di teelu muy wax ne luñ fi am nun ndaw ñi mag ña la luñ fi am ñun ndaw ñi mag ña la daal ne képp kuñ fi sukkale ko raamal defoo dara ña def dara ña ngi ci barab yi tëdd kon lépp mag ñi la waaye bis bii daal di bisu gàmm foofu lay mujjee nga xam ne bis la bu am solo ndax boo gisee ni ko suñ bay fonki woon ak ni ko sib bu fonki woon ak ay rakam day loo xam ne bii nun lii lañ war a def wàkk sëñ bay wàkk sëñ Abdou ba ci wàkk sëñ Ibrahima ñoom nii képp lañ war a def mooy fonk bis bi ndax man bi may fàttaliku nga xam ne loolu yàggu dara ndax man samay at bëriwul waaye bi may fàttaliku rek booba ci yitte gis sama waajur yitte woon gàmm boobu suñ mbéy lañ fi daan fekk booba oto yi jàppandeegul booba dañuy fajaroo Touba 5 heures du matin wàcc Bambey jël foofee premier car bu la rawee deuxième car ba daanaka midi une heure ngay agsi fii ci Fass xam ne ñaari ñun dana wàcc jóoru maa sama baay bu ñu fay yendoo ba teg sax ñu takkal ñu sareet boobu moo ñu indi fii bu ñëwee fekk sëñ Mbay ci kër sëñ Baye Mbay joxaane gii ñu dugg siyaare ko sama baay soo ko jógee foofu dem kër Baye Daam wala moom maa ngi koy fàttali nga xam ne loola yàggu dara xëy na mën naa nurul yàgg waaye yàggu dara ndax at yii bëriwul waaye ñoo xam ne loolu li tax ma wax rek mooy mag ñi gàmm gi da leen ñoroon sëñ Mbay ku ne xam na ne ci niñ koy nettalee ndàgg rek am na fa wàccuwaay ci silaay boo xam ne bi mën na faa des rek gàmmoo fa waaye nag dana ndigal li fii la moo tax ma ne ñoom duñ def dara lu may rek dafa dëppoo ndigal suñu borom sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar fi mu jaar fépp liñ ko bind ci leetar li mu baree liñ ko convoqué li mu baree daa waxoon ne du wuyu ji dem amul ndigal suñu borom waaye garab bañ ko joxee ndigal la wuyu ji fu mu mas a tàbbi it moom sëñ bi fu mu mas a tàbbi bu dee fu tarit mën naa nuru lu taxaw waaye dañuy jàpp ne day sikki sàkk waaye déedéet ndigal la suñu borom rek kàddu suñu borom lay déglu bu dee ko tàbbi rek mu tàbbi moo tax barab yi nga ko daan tàbbal yëpp yow mas a gis rek bu fay tàbbi mel ni lu taxaw tàbbi dañuy jàpp ne dafay sikki sàkk fekk booba kàddu suñu borom gi lay teewlu kon mag ñi dañoo fonkoon ndigal suñu borom moo taxoon bis bi di gàmm gi mag ñi fonkoon ko lool ba fu mu masaa nekk bu leen jàll takk sareet dañ takk sareet comme ni ko sieb daan defee takk sareet ñëw fii noonu da leen ko jaraloon noonu nag yàlla dimbalee ba ñu desandi fi bu gàmm gi ñëwee ñu fu ñu fekk sëñ Ibrahima ak njaboot gi fu ñu mën a nekk it luñ ñu mën a jox ci yeneen gàmm ndax am na ni ko suñu mataar di waxee am nañ fu ñu mën a gàmmoo foo xam ne bu ñu fa gàmmoo danañ gàmmoo ci sunna ba noppi bu ñu dem suñu pox dara dana ca ne waaye nag boobaa dañuy tebbi ndigalal mag ñi loolu rek moo waral ñuy bàyyi fépp di ñëw fii mag ñi batale ñu képp la kon ñoo ngi ñaan suñu borom daal mu defal leen jàmm defal leen sutura te defal nu ko ci barke borom bis bi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin kon jërëjëf sëriñ bi kàddu yi rafet na am na solo kon daal di ñaan lépp loo xamante bi ni maanaam dox nañ ko ci mbokk ak rafetal rek yàlla na nekk ay yiw waaw mu tasaaroo ci njaboot gi yëpp
di leen jaajëfal ci taxawaay bi parce que wax dëgg fa yàlla maanaam fa wajur ya nekkoon fa kilifa yi nekkoon tamit fa ngeen teg seen tànk gis nañ maanaam rafetaay bi gis nañ maanaam taxawaay bi gis nañ kóllëre bi ni ngeen koy sàmmee ci diggante njabootu sëñ Thierno Aïcha kon nag ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax kon xanaa dañuy sàkku rek bu ko defee ngeen dolli ñu ñaan ngeen ñaanal nag wax dëgg fa yàlla Belel TV waaw ndax borom télé bi di sëñ Baye Laat Joxaane ku bëgg lu baax la te aussi ku bëgg di yaatal la kon ñu ngi koy jaajëfal di ñaan Diouf ci sa barke wayjuru sell wa ci sa barke maam ju baax ja nga ñaanal ko bu baax a baax a baax lépp loo xamante bi ne maanaam yéene na ko suñu borom yàlla defal ko ci télé bi parce que moo wax ma dégg liñ naan nettali ci làmmiñu borom mu ne man de ku ma nara woo ci bisub caaxaan ma di ko couvrir yàlla bu ma ci dem sëriñam tegal ko ci moom moo ko nettali ma dégg kon xam nga ne télé bi fa maanaam turandoo tegan tànkam rek foofu la nam ma teg tànkam waaw doxul dara ci ay caaxaan doxul dara ci loo xamante bi ne maanaam yi fu àdduna yi fu falaa la xanaa lu jëm ci yaatal liggéeyul sëriñ bi lu jëm ci yaatal lépp loo xam ne maanaam ku baax da koy def ngir ñoŋal lislaam ngir ñoŋal sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal ngeen ñaanal ko Diouf Ndiaga ñu ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax xanaa kon ñu wàcce foofu kàddu yi rek sëñ Abdoulaye Lahad ok jërëjëf Faye ñu ngi leen di nuyu ci kaw nuyoo bu rafet di ñaan suñu boroom ci boroom guddi gi yal nañ ko fi teewe déwéni déwén di ñaanal ñi nga xam ne nag tey bu ñu waxee ba pare sax keneen wër ta wax ñun ñi nga xam ne ñooy magu taalibe yi ñun fekke nañ ci lu baree bari ca it gisuñu ci dara lu ñaaw la ca desit mooy njaabi ku ko xam ku ne day di nga ko jéem a siyaare si ndax li ko séq sax dafa bari ndax boo ko xoolee ci sëñ Makumba moomu lim fi yor ci njaboot sëñ Muudu Xabbaan lim fi yor ci njaboot sëñ Muudu Aminta Fall sëñ Cheikh Fall moom Daaru Xafoor ñii ñëpp ci njaabi lañ bokk ci njaabi yàlla da leen a defal lu rëy mooy gis nga sëriñ bu fi agsi muy comme sëñ Mbay mii ñëppay daje dooni taalibe munoo ci ràññi kenn bu fi sëñ Mbay Mbàkke mii ñëwee tamit noonu lañ ko daa defal sëñ Muudu Xabbaan noonu lañ ko daa defal ba loolu boo ko xoolee loolu bokk na ci wax dëgg yàlla jàmm ci jàmm la sun borom bëgg moom la Sëriñ Tuubaa bëgg moom la yonent bi bëgg kon la ca des mooy comme dañoo waxtu wi daa xaw a xat ñu ngi ñaan nii nu fi teewe yal nañ fi teewe déwén di leen ñaanal ñoom ñi it xale yi ca xam ne fonk nañ seen bopp ak li ñuy def sun borom may leen ñu wér ndax doomi ñay moom jëlul yal na nga rëy nee ko yal na nga gudd fan asalaamaaleykum wa rahmatullahi yal nañu yàlla defal jàmm. kon xanaa di sàkku ngeen ñaanal ñu rek maanaam leen dong laa koy tënkee li ñuy wax rek yéen ñii de bu sëñ Tuubaa ñëwaatoon jamono du ngeen defaraat seen toogaay kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw lii dong la ñuy doyee kilifa lii la ñuy doyee sëriñ te ku dégg seen kàddu yi kat wax dëgg fi yàlla bu bëggee jariñu dina jariñu kon Diouf ñu ngi leen di jaajëfal yàlla na yàlla mottali lépp barke borom Tuubaa xanaa ñu kat sàkku ngeen defal ñu ñaan rek bu ko defee ñu daal di yeeweeku rek macha allah kontaan nañ jërëjëf. La
نسينا الماء البلد سراوات يا فاطمة نسينا الماء البلد سراوات
بأفكار وآيات Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul